li nga xamante ne loolu mooy dëgg di yoon mooy li Tchad def gis na ne lépp loo xamante ne dañ ko diggee woon de 2021 jusqu'à 2024 amul lenn loo xamante ni askan wi teg nañ ci seen bët. c'est ça parce que tey boo gisee tey tournée économie bi président mujjee def nee nañ 41 oto moo ko topp pour faire quoi. non presse bi ci boppam moom régime bi ba mu toogee ba léegi ñoo ngi leen di napp waaw bañ toogee ba léegi ñoo ngi leen di napp di leen xoqatal di leen tiital mais teewul presse bi ñoo ngi resté seen galanterie di def seen liggéey. merci beaucoup chers internautes Direct 24 SMTV suñu média ñuy amaan mbégte bu baax a baax ak kontante di janoowaat ak yéen di leen gërëm di leen sant ci seen déplacement bi nga xamante ne ni déplacé wu ngeen ko ñëw ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne loolu mooy actualité ndaxte nag ku ne Sénégal xam ne ne fii saa yoo yeewoo rek actualité bi day daal di ne bëm ci kaw nit ñi ku nekk dégg di ci addu fekk nag doo ci am benn xam-xam bi. donc loolu mooy citoyen lambda bi ñun nag ñu fas yéene ñëw rek waxtaanee li nga xamante ne loolu mooy actualité bi indi ci ay ponk yoo xamante ne ni dañuy leeral askan wi comme niñ koy waxee toujours les lanceurs d'alerte di amaan mbégte bu baax a baax di janoowaat ak sénégalais yi gannaaw bañ leen nuyoo sant leen gërëm leen ñoo ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ngeen jàkkaarloog seen xarit seen bokk ngeen xàmmee ko bu baax a baax ci site bii di SMTV tey nag ñu daal di collaborer ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Direct 24 mu nekk un immense plaisir di am kontante bu baax a baax di wax ne lii mooy suñu réew bi ñu bokk di Sénégal ku nekk xam ne ni suñu président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye tey moo ngi fi nga xamante ni moom mooy ca Tokyo nag bu ñu ko waxee mooy Japon. alors tukki bi lu ci mën a xew moo bari li ci mën a xew mooy mën nañu indil njëriñ comme ñun aussi mën nañ leen a yóbbul li nga xamante ne loolu mooy njëriñ. pourquoi mën nañ leen yóbbu li nga xamante ne loolu mooy njëriñ mooy gis nañ ne le président Tokyo dafa organiser benn forum wala benn genre séminaire la boo xamante ni dañ see invité ay président africain yu bëree bëri ñu boole si nag suñu président de la république di Diomaye Diakhar Faye ñu fas yéene ñëw ci tukki bi li ko sabab mooy dañu dem pour waxtaanee li nga xamante ne loolu mooy relation bilatérale entre Afrique ak Japon ku nekk xam ne ne tey jii nii pays africains yi bu ñuy organiser li nga xamante ne loolu mooy genre séminaire yooyu dañuy booloo ñoom ñëpp dajaloo benn dëkk pour mën a inviter benn dëkk lu mel ni France wala Japon wala Chine wala Amérique wante ñu gis ne benn dëkk moo organiser mbir mi invité ay pays africains loolu nag lan lañ ci mën a jàngat mooy ne que suñu dëkk yi maanaam pays africains yi sous développement bi nga xamante ne ñoo ngi ci xamuñu kan lañ ci nar a jóg loolu nag ñu ci alerter ñi nga xamante ne loolu mooy suñuy autorité africain yëpp nag parce que dañu gis na tey président yu bëri ñoo ngi foofee lu ci gën a mën a waxtaanee rek mooy relation bilatérale bi nga xamante ni fas yéene nañ ko waxtaanee nañu fexe ba lu ci ëpp njëriñ mu ñëw fi nga xamante ni foofu mooy suñu réew di Sénégal. alors tey bu ñu gisee son excellence président Diomaye Diakhar Faye daal di fa dem ñoo ngi koy sàkku aussi bis bu ñu bisee ñu bëgg comme souvent bu ñu ñëwee rek ñoom ñoo ñu jàngaloon li nga xamante ne loolu mooy transparence nag dañ ko xamee ci que bis boo tukkee boo ñëwee nga def point de presse waxtaan ak presse bi jottali askan bi li nga xamante ne loolu nga wuti ji woon fële ca Japon parce que gis nañ tout récemment le président son excellence Ousmane Sonko le premier ministre dem na fi nga xamante ne moom mooy Turquie ñëwaan na wante bon sénégalais citoyen lambda bi ñu bëri xamuñu lan la fa jëli ji ak lan la fa yóbbu et ça c'est dommage. parce que ñi nga xamante ni fii la ñu jógee muy régime mu Macky Sall dañ leen daan ŋàññ ci loolu amul benn transparence ci seen liggéey donc tey nag bu ñu gisee ñii di ko def nag c'est tout à fait normal ñi lancer leen d'alerte xamal leen que ne ñun citoyen simple bi soxla nañu xam ce qui se passe exactement ci seeni voyage voilà donc tey loolooy président dem wuti ji bu ñu bisee bëgg nañ mu indil ñu si ay leeral ndaxte daf ñuy njëriñ askan wi yëpp. ñi nga xamante ne ñoom ñooy journalistes yi aussi ñu leen di artu di leen wax ne heure bu président tukkee nañu focus ci tukkeem leeral askan bi lan moo ko fa yóbbu ak lan la fa jëli ji ak lan la fa yóbbu loolu c'est très important. voilà donc ñu bañ a focus ci li nga xamante ni ci lay àddu directement muy actualité bi muy clip bi nga xamante ni dañ gis tout récemment Thiat bu kër gi da Kaolack daal di ko def. waaw Thiat moom ku koy critiquer ci son bi defe naa ne da nga xamul kan mooy Thiat de Abdou Diouf jusqu'à Macky Sall ci loolu la mës a nekk
musul jóge ci li mu nekk moom lu mu xam mooy toog xool état nu muy doxee mu daal di ci wax moo tax su ma gisee nit ñi di ko ci critiquer yenn répliques yi di ci am dama ne ñi xamuñu kan mooy Thiat parce que lii surprendrewul kenn ku nekk xam ne Thiat bu kër gi moom ci lii lañ ko mës a xamee ba ci ki nga xamante ne sax moom mooy kilifa tey kilifa ci lii lañ ko mës a xamee xanaa kay soobu na dem ci benn parti ñu koy wooye parti Pastef moo tax mënatul a wax wante bu demee tey ba ñu gis Thiat di wax donc tey bu ko nit ñi mënul féliciter nañ ci maandu xam ne Thiat deful lenn lu dul alerter te le vrai sens du mot lanceur d'alerte c'est comme ça mais pas wër ci ay mbedd di filmer ay bâtiment naan lii ay Madiambal Diagne ko moom ak lii Farba Ngom ko moom ak wane ay nag ay ferme di wane ne lii Mansour Faye moo ko moom ak ça c'est pas un lanceur d'alerte ça c'est quelqu'un qui tourne tous les jours dans les rues di filmer ay immeuble jàmbur di ko wane loolu moo nekkul dëgg du yoon li nga xamante ne loolu mooy dëgg di yoon mooy li Thiat def gis ne lépp loo xamante ne dañ ko diggee woon de 2021 jusqu'à 2024 amul lenn loo xamante ni askan wi teg nañ ci seen bët mu leen koy fàttalil Thiat daf leen a fàttalil mais defu fi leen loo xamante ni vraiment tey mérito na yenn détails yi ay booy ndaw yoo xamante ni ñoo ngi soog a juddu ba yaanaamaar di juddu Thiat di kaas boobu ñoom ñoo ngi raam wala ñoo ngi jàng dox donc tey bu ñu demee nag ba gis ne tey jii nii ñoo ngi nekk ci guddi goo xamante ne bërsëgagul Thiat génn di alerter di soññu nit ñi di fàttali gouvernement bi li nga xamante ne ñoom ñoo ko digle woon donc c'est tout à fait normal et puis képp koo xamante ne tey citoyen simple nga wala nekkoo naafeq da nga war a gëm ne lii Thiat wax dëgg la parce que ñoom ñi nga xamante ne ñoo fi toog ñoom ñoo ko diggee woon donc gor ca wax ja son boobu tey nag la gën a am sens gor ca wax jooju nga xamante ni waa kër gi ñoo ko génne woon son boobu tey nag la gën a am sens parce que Thiat Kaolack lañ ko tàmbalee jàpp ci jamonoy Ablaye Diack Abdou Diouf jamonoy Macky kii ni Ablaye Wade ñu commencé kaa jàppee fii ci Dakar di ko tëj di ko torturer di ko def di n'importe quoi demoon na ba feebar ba nekk États-Unis kenn yëgu ko ñu naan dafa absenté ci chaîne politique bi ba Macky Sall di faagaagal waa Pastef yi boobu moo ngi toog jàpp ñàmburam peut-être dafa encaissé loolu allahu ahlam mais man li ma ci xam mooy ne que Thiat était en Amérique nekkoon doon faju parce que dafa defoon opération yoo xamante ni tey ñu bëri yëguñu ko kilifa ci boppam su ma déggee dina xam li may wax ne lii dëgg la alors tey nag bu ñu taxawee ba gis ne moom moo ngi génn di wax mais luñ ci mën rek yaa xayti ku ci munul maanu bul ko ci saaga créel ko ay 72 heures rek bu la neexee ngeen def une semaine loolu ça dérange personne y a milliers de Thiat yoo xamante ne ñoo ngi fi mën nañoo wax parce que gis nañ ñu bëri commencé nañu répliquer gis xam nañ jàpp nañ ne sax ñu bëri dinañ génn daal di génne ay son yoo xamante ne ni amaana dinañ ko jëmale ci réew mi c'est ça donc bu ñu vas-y gars yi li ñuy def di wane dee nit ñi ak di defal nit ñi 72 heures est-ce que du loo xam ne nii dañ leen ko sant bon ñu sant leen ko ñàkk leen ko sant ki leen ko sant il est irresponsable bu fekkee ñoom tamit dañ leen ko sant bañ koy def ñoom tamit amuñu xel parce que dama daan dégg souvent yenn chroniqueurs yi toog télé yi di leen tuddee ay xar man duma leen tuddee xar parce que nit koo xamante ne yàllaa la sàkk wàcce la ngay banni aadama man duma la tuddee benn mala loolu daal xam naa ko moom ci sama yar mais li ma xam ba xam ko mooy ne que du fekkente ne dañ leen ko sant ki leen ko sant il est irresponsable ki nga xamante ni ñoo ngi koy def tamit xamuñu fu ñuy taxaw wala dañ leen a jubloo benn yoon rek ñu jublu fa te gëstuwuñ sax lu ñuy def. est-ce que ñuy critiquer Thiat est-ce que xam ne vrai sens rappeur lu mu war a ban rôle la war a jouer dëgg waaw mais xamuñu ko parce que Thiat rappeur la Thiat activiste la Thiat artiste bi mooy wax mais c'est pas le Thiat citoyen simple. C'est l'artiste Thiat qui parle. C'est ça, c'est l'artiste Thiat qui parle. Mais c'est pas Thiat bi nga xamante ni moo ngi xëy di doxi ay soxlaam et tout ça. Thiat il est en train de faire li nga xamante ne loolu mooy vrai lancer d'alerte les gens ñi nga xamante ne ñoom ñooy gouverner tey suñu réew mi. C'est ça parce que tey boo gisee tey tournée économie bi président mujjee def nee nañ 41 oto moo ko topp pour faire quoi et c'est dommage loolu Thiat waroon na ko tudd ci son bi. Thiat waroon na ko tudd ci son bi donc tey réew mi jaxasoo na bëri ay pëccoxoo ku jug yor sa téléphone di filmer ay këru jàmbur c'est pas du tout respect tey boo demee ci dëkk yu normal yëpp dëkk yoo xamante ni dañu normal ñoo ngi xool naka la ñuy def pour développer seen réew xoolal
intelligence artificielle bi tey nit ñi ci loolu lañ nekk. non dépassé wul benn borne. waaw mais il a parfaitement raison parce que diggéey ñoo bëri. bon diminution yi bu fekkee am na ci prix yi ñu ko yëg tam bëriwuñ parce que tey jii ni man su ma demee ci boulangerie li ma doon jëndee pain jamonoy Macky Sall loolu laa koy jëndee su ma demee di jëndi ceeb li ma ko doon jëndee jamonoy Macky Sall loolu laa koy jëndee peut-être diminution bi bu amee it am na ñoo xamante ne jëfewuñ ko te loolu manque de surveillance la parce que réew dafa war a am suivi boo tëralee benn loi wala nga tëral benn diminution des denrées alimentaires mu am suivi am benn commission boo xamante ne moom moo koy topp di ko suivre ku yokk ñi rëq sa ndigg ku def loo xamante ne nii méngoo na ak yoon ñi rëq sa ndigg parce que réew mi tamit réewu yoon la donc tey ñii dañ doon xaar si ñoom yoon bi gën a ñoŋ yoon bi gën a dëgër mais malheureusement li ñu gis nag dalul xel 1 an 6 mois bon dañ naan 18 mois la bëri na bëriwul mais lu ñu gis dalul xel. mais ci loolu lay ñëwaat. est-ce que wax teel na teelul. waaw parce que nag bu ñu gisee xale bu ndaw di raam di jëm ci safara dañ koy teel a yuuxu balaa moo laal safara bi olof laa la wax nag voilà ñii bu ñu gisee xale bu ndaw di raam di jëm ci fourneau boo xamante ne dafa am safara xale bi da nga koy yuuxu balaa moo yegg ci safara bi mais fu ñu jëm wóorul. waaw parce que bu ñu gisee premier ministre boo xamante ni mënul déplacé wu sax dem ci dans les zones européennes parce que ñun Europe moo ñu mën a dimbale ah parce que ñun amaguñu il faut ñu nangu loolu tamit quoi. waaw bon. waaw mais bien sûr tey jii nii parce que mënoo nekk le premier ministre bëgg a yem ci pays africains yi mënuñ ñoo dimbale tey bu ñu demee tey ba Côte d'Ivoire dañuy lebal xaalis. Ça c'est dommage ça c'est grave et c'est dommage voilà loolu nag journalistes yi ñoo ko bind source bi ñu ko jëlee ñoom ñoo ko xam mais ñun ñi nga xamante ne nii loolu la ñu bind wax ko ci loolu la ñu mën a àddu mais li ma xam ba xam ko mooy nag tey ñun ñoo ngi xaar suñu premier ministre ci zone Europe yi ñoo ngi koy xaar ci zone Amérique yi ñoo ngi koy xaar ci zone asiatique yi gis nañ dem na ci Chine ak Turquie donc tey ba mu ñibbisee man dama doon xaar mu def point de presse parce que li mu doon ŋàññee gouvernement bi fi nekkoon moom daf ko defagul tamit quoi voilà jóge voyage ñëw toog def benn point de presse ne lii lañ fa yóbboon lii lañ indiwaat après la vie continue. Est-ce que jox nañ cër waaw non presse bi ci boppam moom régime bi ba mu toogee ba léegi ñoo ngi leen di napp waaw bañ toogee ba léegi ñoo ngi leen di napp di leen xoqatal di leen tiital mais teewul presse bi ñoo ngi resté seen galanterie di def seen liggéey waaw ñoo ngi resté seen galanterie di def lu seen liggéey lépp loo xamante ni gis nañ ne lii leerul dañ koy bind lépp loo xamante ne gis nañ ne leer na dañ koy bind loolu nag foog mu leer waaw. mais jafe-jafe ci entre ñaari gouvernement yi la ñu fi jóge ak ñoom ñi parce que ñoom ñoo doon xeex donc buñ ci yóbbu citoyen simple bi ñi fi jóge la ñoom ñoo jàpp ne ñii dañu nekkoon ay bandi doon toj réew mi ñu jàpp leen dugal leen kaso ñi fi nekk nii doon tuumaal que la ñële aussi ñoom ñoo leen doon torturer di leen teg loo xamante ne ni du dëgg du yoon donc entre ñoom ñaar la. mais fayantoo ba mu amee yàgg na depuis bañ commencé di jàpp ay Abdou Nguer un jeune frère boo xamante ni seeti naa ko voilà jàpp ay Badara Gadiaga jàpp man xam nga man dama ne réew mi tey sax vraiment non lu ñu leen jàppee ànduma ci xam nga lu tax du ma ci mën a développer de trop parce que mbirum yoon la man tout ce qui est de justice bëgguma ci wax parce que jànguma droit xawma droit te lu ma jàngul du ma ci bëgg a wax mais li ma jàpp ko man en tant que citoyen simple bi am naa ci droit mooy naka dama gëm ne jàpp bi du yoon c'est ça la réalité léegi nag li nga xamante ne nii loolu mooy réew mi nu muy doxee gis nga réew mi nii suñu bokkoon ndey ak baay jàppalante wàññi plainte yi mais réew mi policiers yi ñoo gën a sonn sax plainte sur plainte yow ku yëngatu ku tissooli sax nga plainte d'ailleurs maa ngi dégg waaw mais tooñ bu bëri bi tamit jéggale na am na il faut nga jéggale mais sëriñ yi ñaatoon lañ leen saaga ñaatoon lañ leen tooñ mais est-ce que gis nga benn sëriñ bu dem porte plainte
ah gisoo ko parce que ñooñu dañ xam lan mooy diine gis nga moo xam muy diine catholique bi di diine musulman bi yàlla xam ne ni bu ñu booloo mànkoo nekk benn di jéggalante lu bari du xew ci réew mi mais malheureusement nag tel n'est pas le cas réew mi koo fi xool bu la neexul sax mu dem bind la plainte ñi woo la yendu loola ci police bi amaana ñu bàyyi la amaana ñu fëgg la mandat de dépôt après jàllale la amul sens donc nañu xool naka la ñuy defee parce que président tamit loo ko mënti waxal moom loolu la woote ah moo ngi ci wala nekku ci ñun xamuñu mais moom loolu la woote nee na réconciliation nationale la bëgg te defe naa ne ci loolu la nekk waaw léegi nag ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy gouvernement am na ñu ci nekk am na ñu ci nekkul parce que d'ailleurs tey bu ñu demee ba xëy ba gis Fadilou Keita ne day porte plainte Tchad ci lim ko laaj moom lu muy fayeeku 16 millions xaw ma quoi que ce soit donc loolu mais dafa yomb génnal leeral ne fayeeku ma loolu après la vie continue Tchad moom lu mu wax rappeur la en tant que rappeur il a plein droit de lancer d'alerte de parler avec les Sénégalais ci façon bi nga xamante ni loolu mooy façon bu muy liggéey muy musique voilà Sénégal rek nag ngay gis ki nga xamante ni moom mooy artiste la ñu lay limité boo solee daggit sax waa Jamra xëy dem porte plainte mais lan moo tax ñuy porte plainte bon loo def ñu porte plainte moo xam muy artistes yi moo xam ñuy mbër yi moo xam ñuy journalistes yi même journaliste ak journaliste léegi dañuy porte plainte te gis nga journaliste dañu war a manko Maroc bii kese laa la wax gis nga boo juumee ba xool benn journaliste wax ci moom lu ñaaw doo fanaan sa kër